est-ce que xam nga lan moo war a tax bu 10 heures jotee 22 heures fu mu jotee nga war a dem tëddi diggante 22 heures maanaam 10 heures ak 2 heures sa yaram mi ngi réparé lépp loo xamante ne dafa paanoon ci journée bi wala lépp loo xamante dafa gaañu woon wala dafa yàqu woon wala dafa déréglé woon ci journée bi sa yaram mi ngi koy réparé entre 22 heures et 2 heures du matin. entre 2 heures et 4 heures du matin sa cerveau moo jël relais bi mbalit yi nga jot dugal sa bopp bi yëpp daf koy segg génnee li nga war a téye ak li nga xamante ni daf ko war a fàtte. à partir de 5 heures c'est sa yaram di commencé di préparer sa yeewu. bu fekkee da nga tàmm ji tëddi 2 heures du matin xamal ni yaa ngi raté moment yi ëpp importance pour que sa yaram sa organisme mën a régénérer. léegi ñi nga xam ne ñoom dañuy leeral seen der wala ñuy xeesal wala ñuy yàq seen mélanine wala di yàq seen der daal di leeral seen yaram ak ñoom seen ndax mélanine dafa nekk cër yu bëree bëri ci seen yaram wala ci seen biir bopp wala ci seen gët ak ñoom seen ñooñu defe naa sax jëruñu ci yàq jot nañu dem rek daanaka ci li ñu fi andi ci li ñu fi tax a toog ndax loolu muy wax ni léegi nga xam ne ci ñàkk nelaw wala ci am jafe-jafe yenn saa yi ngir nelaw guddi gi ba àgg ci yenn waxtu yi xaaju guddi nga am jafe-jafe ngir nelaw loolu bokk na ci li ko mën a waral muy mélatonine bi nga xam nit ki da koo am ci biir mélanine am ndax nit ki nga xam ne dafa am mélanine dafa am ñaari hormone yooyu nag di ay ndundat maam di sosu ci biir mélanine benn bi di sérotonine di feeñ wala di sosu bu fekkee bëccëg dafa jot wala dafa leer yenn waxtu yi beneen bi di mélatonine nag di hormone boo xam ne daanaka guddi gi lay sosu lay defaru ci biir mélanine nag di ab weesooful maanaam am ndundat boo xam ni day sos mélatonine di sos sérotonine boobu nag li koy waral mooy bu fekkee leer gi dafa dem ba wàññeeku guddi gi maanaam dem ba ay xaaju guddi lu jëm 22 heures maanaam fukki waxtu ci guddi ci la mélanine wala mélatonine boobu di sosu di defaru ci mélanine mooy waral yenn saa nit ki bu àggee ba yenn waxtu yi day yomb ci moom yaram bi day dal day noppalu ba jëm ci nelaw bu fekkee leeraange bi dafa wàññeeku ci moom loolu nag moom mooy njëriñu mélatonine bi nga xam ne day defaru ci mélanine waaye ñi nga xam ne dañuy âgé waam dañuy màggat jëm mag ba yenn at yi ñoom nag seen mélatonine boobu day wàññeeku ci seen yaram day wàññeeku ci mélanine bi nga xam ne am nañ ko maanaam boo jëmee ba yenn at yi wala yenn saa yi ngeen seetlu bu fekkee mag ñi ñoom dañuy am jafe-jafe ngir nelaw guddi gi wala waxtu ñuy nelaw du bari xam ngeen saa sax nit ki waxtu yi mu war a nelaw wala ñu war a dallu war naa toll ci juróomi waxtu ak ñett maanaam 8 heures de temps la war a nelaw ci bés bi wala lu ko ëpp tuuti waaye waru ko yées waaye dañoo seetlu mag ñi ñoom waxtu yu néew la ñuy nelaw ndax ñàkk boobu wala wàññeeku bi nga xam ni mélatonine jóge ci mélanine wàññeeku naka ci seen yaram ndax mélatonine moom mooy yóbbu xibaar ci sa biir bopp ci sa biir bopp bu fekkee dafa am loo xam ne yaa ngi koy yëg ci sa yaram moo xam coono la ak ñoom seen méttit ak yooyu yëpp mélatonine moom mooy yóbbu xibaar bi bu mu àgg ci sa biir bopp moo tax ay gëstukat Singapour def nañ ab gëstu ca atum 2005 maanaam atum 2005 ñu dajale ay ñeent fukki mag maanaam 40 mag yoo xam ne 40 nit yoo xam ni ñu dajale leen xaaj leen ñaari xaaj benn xaaj bi ñu jox leen mélatonine di hormone boobu wala molécule boobu nga xam day jógee ci mélanine ñu jox leen ko ñu koy jëfandikoo comme xeetu ñam def ko comme ñam di ko jëfandikoo beneen xaaj bi nag ñu jox leen benn xeetu garab bu ñuy wax placebo boo xam ni daanaka du faj dëggantaan li la daal wala métti bi la daal waaye day wuutu garab bi nga xam dañ koy jëfandikoo muy placebo ñu jox ko beneen xaaj bi léegi ñu toog diirub ñaari ayu bés maanaam une semaine ñi nga xam dañ leen joxoon mélatonine bi ñu jëfandikoo ko ñooñu dañoo seetlu ne métti bi nga xam dañ ko amoon maanaam ci feebar wala jafe-jafe wala gàllankoor bii di méttitu biir wala biir boo xam day jam ñu koy wax colonne irritable bi nga xam ne day am ci sa biir day doon biir boo xam ne day wañaaru day jam di métti lool mag ñi nga xam dañoo amoon nag feebar boobu dañoo seetlu ne buñ jëfandikoo mélatonine bi ci diirub ñaari ay bés feebar bi dafa wàññeeku bu baax a baax métti bi dafa wàññeeku bu baax a baax ci seen yaram ndax mélatonine bi nga xam ne day jógee ci mélanine te ñoom ñu jox lañ ko ñu jëfandikoo ko moo xam dañ koy jaay ci pharmacie wala ñu koy jënd feneen wala ñu koy am na sax ñu koy jaay vente libre te mélatonine boobu sax ñu leen jox ñu jëfandikoo daanaka li leen ci jox sax dafa bëriwul ndax daanaka lu tolloog 3 milligramme dong la leen jox ñu jëfandikoo ko métti bi wàññeeku lool ci seen biir yaram ak méttitu biir bi nga xam dañ ko amoon muy feer boobu di colonne irritable waaye daf ci am beneen gëstu bu ay gëstukat ay borom xam-xam def ci mélanine métit bi nga xam mën na ko wàññi si yaramu nit ki ndax beneen métit maanaam nga am métitu yax bi sa ginnaaw muy ndodd bi sa ndodd bi muy moelle épinière mu am jafe-jafe jëm si sa bopp am ay métit ak ñoom seen boo jëfandikoo mélanine foofu mën na fa wutu substance bi wala xeetu garab bi di morphine ndax buñ ko jëfandikoo dañoo seetlu ne day wàññi bu baax a baax métit bi nga xam dañ koy am ci sa ndodd
ndax foofu mélatonine day mel ni benn ndundat boo xam ne wala benn hormone boo xam ne day yóbbu xibaar ci sa biir bopp maanaam neuromodulateur di yóbbu xibaar ci sa biir bopp te bi ñu jëfandikoo mélatonine boobu nga xam ne day jógee ci mélanine amul benn njeexit boo xam ni njeexit bu baaxul la ci seen wér-gu-yaram maanaam amul effet secondaire wuuteeg yeneen xeetu garab yi ak yeneen morphine yi yeeg ñoom seen nga xam dañ koy gis ci yenn xeetu garab yi nga xam dañ koy jaay ci pharmacie loolu mooy njëriñu mélatonine bi nga xam day jógee ci mélanine. xibaar bi nag daanaka dëxëñeen ko ci téere boobu les 100 remèdes naturels qui font trembler le Big Pharma boo demee xët fanweer ak juróom-benn page 36 jëm page 37 di nga fa fekk xibaar yi yëpp jëm ci molécule boobu wala hormone boobu di mélatonine te am ci biir mélanine. loolu nag daf ñuy yóbbu ci wax na ñi nga xam ne ñoom seen dundin dañoo mel ni man sama maas gi nga xam ne daanaka li ñuy jëfandikoo li ñuy lekk bu dégg bëccëg day doon loo xam ne amul benn njëriñ ci suñu wér-gu-yaram te suñu jamono ju jafe la ngir nga mën a lekk benn payteef maanaam lijum wala foyteef boo xam ne foyteef bu des ak ay njëriñam la ndax daanaka tos yi ñu ci def muy engrais beeg wala yi nga xam yenn saa sax dañ ciy def OGM ngir mbay mi gën a gaaw njëriñ bi war a nekk ci foyteef beeg payteef bi yëpp day mujj dañ moo tax buñ ko jëfandikoo du am benn njeexital bu baax ci suñu wér-gu-yaram du am benn njëriñ wala yenn yi nga xam day yàq mélanine te ñu yaa ko wax suñu vidéo mën ngeen dem teewlu ko bu vidéo bi jeexee yu ci mel ni di xool yenn leer yu baxa yi maanaam lumière bëri yu yàgg di ko xool ci bés bi wala di déglu yenn dégtu yi ak ñoom seen wala di ñàkk def tàggat yaram di ñàkk def méditation ngir dalal sa yaram ngir ñàkk def yenn mbir yoo xam ne wala yenn activités yoo xam ne day mën a tax sa mélanine mën a dund loolu rek waxtuma la ak ñi nga xam ne ñoom dañuy leeral seen der wala ñuy xeesal wala ñuy yàq seen mélanine ñuy def yeneen ak yeneen yoo xam ni mën naa lor nit ki mën naa loraat nit ki da ngay dem ba sa yow sa yaram sa bopp yeneen ku néew doole ku néew kàttan maanaam ku fragile da ngay affaiblir sa bopp yow sa jëmmi bopp ndax sa mélanine boobu nga yàq njëriñ bi nga xam ne am na ci mélatonine mën a tax nit ki nga mën a xam bëccëg jot na wala guddi jot na maanaam xeetu régulation boobu nga mën a xam ne waxtu tëddi jot na ak waxtu yeewu jot na ndax leeraange bi bu dalee say peru bët maanaam sa rétine ci nga mën a ci lay mën a xamee ni bëccëg jot na wala waxtu yeewu jot na di defaru hormone boobu di sérotonine yooyu yëpp boo ko ñàkkee nag sama wàjji yow moom say mbir xamatuma ci lu bari ngay leeral ak ngay xeesal xamatuma ci lu bari naa kay moom kay fi mu ne xam naa moom dañuy daal di muñ rek da ngay daal di muñ rek laay wax sax